bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonenteem bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallama ñu leen di ndokkeel ci bis bu màgg bi di yawmal jumaa di ñaan yàlla sunu boroom subhanahu wa ta'ala ci kaw nekk gumu nekk bis bi gën a màgg ci bis yi noo ngi ñaan yàlla la cay ngëneel ak la cay xéewal ak tawfiq yàlla na nu yàlla dajale ak moom nu bëgg a fàttalante rek ci tomb boo xam ne ab jaam waru koo fàtte ci diggam ak boroomam te mooy tombub sant yàlla mbokk yi sant yàlla mën naa ne mbooleem lu ab jaam di jëf ci lu baax baa mu koy wax ci lu baax baa mu koy yéene ci xolam te muy lu baax mën naa dugg ci buntub sant yàlla sant nag yàlla borom bi moo nu ko digal te moom yàlla képp nag moom mooy ki yeyoo cant moom rekk moo ko yeyoo subhanahu wa ta'ala moom yàlla moom it moo ñu xamal nañu ndekete di ko sant moom yàlla dees na ci jële ngërëmam wa in tashkuru yardahu lakum bu ngeen ko dee sant day wala bu ngeen dee sant dees na leen gërëm yàlla dina leen gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon jaam bi dàq sant yàlla bi gën a mën a sant yàlla te léppam mu ci daan sant yàlla ba loolu mu wàllu ko saxaaba yépp ñu doon ay santikati yàlla saxaaba yi it wàllu ko nit ñu baax ñépp ñu doon ay cantikati yàlla sallallahu alayhi wa sallama yeggoon na ci taxaw guddi di naafila ba ay tànkam di neewi ngir taxawaay bu yàgg sayidatuna Aisha radiyallahu anha daan ko wax naan ko yow xanaa sa boroom néewura li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar waaye ñu gis ne li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tontu mooy afala akuna abdan shakura xanaa man kon duma nekk jàmm buy sant ginnaaw li ko yàlla defal ci teraanga jooju lépp teraanga la te daa soob yàlla rek mu defal ko ci coobareem waaye kon man ab jaam la boo xam ne dama war a sant yàlla moo taxoon mu daan sant yàlla ci xeeti jaamu yàlla yépp sant nag day ak jaamu yàlla goo xam ne mën naa feeñ ci tudd yàlla mën naa feeñ ci julli mën naa feeñ it ci joxe azaka ci ku ko am mën naa feeñ it ci woor weeru koor ak yeneen woori naafile yi ci des yépp mën naa feeñ it ci aj makka wala umra mën naa feeñ ci lépp loo xam ne rek lu yàlla yoonal la ci jaamam yi ñu war koo def cant naka lay feeñe ci tudd yàlla cant ci jëmm boppam mooy lan kon cant mooy nangu rek ci gàttal mooy nga nangu ne yow ab jaam nga nangu ne xéewal yi ngay am sa boroom moo la koy defal maanaam li ñuy tuddee reconnaissance mooy nangu ci gàttal nga nangu rek ne yow daal jaamu bi yàlla nga bu yàlla sàkk boo xam ne bu la joxutoon nga lekk joxu la nga naan it sa jëmmi bopp rek boo ne koo jàkk xool ko war ngaa sant yàlla yàlla mi la sàkk bi mu lay sàkk tagguwu la bi mu la fi wàccee it jumtukaay bu war a mën a tax nga mën a jëfal sa bopp jox na la ko sàkkal la ay bët ngay xool fi ngay jaar di dem bu yemoon ci bët rek mu doy sëkk ak cant yàlla sàkkal la ay tànk nga di ci dox sa yitte bu yemoon ci loolu ak cant yàlla mate ko sëkk sàkkal la ay nopp soo bëggee déglu dara ci coobare yàlla nga déglu ko mu war a doon ak cant yàlla ci yow waaye sàkkal la ay yoxo loo ci bëgg a jottalikoo man ka caa jottalikoo waaye sàkkal la biir booy def aw ñam ngir mën a dëgëral sa jëmm
sàkkal la it ndox mooy wut di ko ca def waaye sàkkal la it ñam wooy sàkku it di ko ca def lépp doon ak sant yàlla waaye la ci ëpp solo nag la ci ëpp solo ci ab jullit mooy mu defal ko xol bu gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu ay mbir la yoo xam ne lu mat di sant yàlla la boo ca yokkee nag di tudd yàlla waxtu wu nekk ci saw làmmiñ di ko sant yàlla baa ngay jéggalu yàlla waxtu wu nekk ci saw làmmiñ di ko sant yàlla baa ngay digle lu baax ci saw làmmiñ di ko sant yàlla baa ngay tere ab safaan ci saw làmmiñ di ko sant yàlla yooyu yépp lu aju ci gémmiñ la ci làmmiñ la nit ki man di ko def waaye lépp doon ak sant yàlla kon ndekete sant yàlla du toog rek naan alhamdulillahi rabbil alamin kay baax na sax lool waaye ndekete nit ki war naa xam ne lu mu def ci lu baax moo xam lu mu wax la ba ci nga dem defar diggante ay nit yu yàqu ci saw làmmiñ sax ak sant yàlla mi ngi ci biir lu mat a sant yàlla la kon sant yàlla lu màgg la lu am solo la waaye dana fee ñit ci julli ba tey nangu gi ma doon wax rek fi ne julli moom koo gis mu koy def rek jàppal ne am na ak nangu ci diggam ak boroom nangu yi nag mën nañoo wuute mën nañoo ëppante ay daraja kenn ku ci nekk sa daraja yi ngëm fu mu toll rek sang nangu mën naa toll foofa kon sant yàlla mën naa amee ci julli tàmbale ko ci farata yi la yàlla digal nga di ko def ngir ne am nga tawfiix yow suñ boroom digal la ko nga mën koo def tawfiix yàlla digal la nga def rek loolu ak sant yàlla la waaye dees di amee it ci naafila yépp yeneen xeetu julli gu mën a doon ak cant yàlla mën naa dugg ca biir waaye dana amit ci joxe asaka ci koo xam ne yàlla wërsëgal na ko wërsëg wu doy na mu doy mu mat at mu mat sëkk ba noppi mat lim boo xam ne mën na caa génne asaka te yàlla mi ko jox nanguwatu ko war naa sant yàlla ci génne ci asaka nag te it génne gëm ci génne asaka it mu war caa santaat yàlla sant yàlla ci yàlla mi ko digal waaye yàlla mi ko dimbalit ba man koo génne nangu koo génne mu sant ca yàlla mu sant yàlla ci nangu googu mu ko nangoo génne ndax loolu lépp ndimbalal yàlla képp la mën naa amit ci woor bokk yi fekke weeru koor am nañu ko fekke woon daaw te dara jotu leen te yàlla dogalut ñu war ko fekke ren yàlla nañu yàlla boole ci ñu koy fekke ñun kon ku ko fekke rek fekke gi rek ak sant yàlla la ndax weeru njëggal ak yërmande ak goreel ci sa wara fekke gi ak sant yàlla la yàlla nañu ci yegg ak jàmm waaye nga fekke ko ba noppi mën a def la la ci yàlla digal ci ak wér ci man ci tal war naa doy sëkk nit ki mën a sant yàlla ci loolu xam ne am na ñu koy fekke it ñoo xam ne duñ mën a woor duñ ko man kon yow mi ko fekke woon ko daaw man ko tey ñaan yàlla fekke ko ren war ngaa góorgóorlu sa cant yàlla gën a yokk maanaam sag woor nga gën ko sellal mën naa amit ci aj makka ki yàlla dénk teraanga mu mën a dem aji makka ngir yàlla xalaat gi mu ko xalaat rek ak sant yàlla la dox gi mu naa dox ay jéego ngir def ko ak cant yàlla la war a doon alal ji mu jël di ko ca def war na caa sant yàlla bu wér ndax lu ci nekk rek xéewal la gu bàyyi ko fa borom bi mu jox ko yàlla ko jox kattan gi jox ko alal gi may ko it mu mën koo fekk ndax am na ñoo xam ne buñ ko amee it amuñu kattanug dem wala bu ñu amee kattanug dem it yàlla defaru leen tawfiix ñu mën a dem kon lu ci waay man rek nay dellu di sant borom bi subhanahu wa ta'ala kon ci gàttal lépp loo xam ne rek lu yàlla digle la te muy lu baax ak cant yàlla mën na dugg ci biir loola kon cant ni ma ko waxee dana nekk ci làmmiñ ni ki sàbbal yàlla subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar yooyu yëpp ay cant yàlla la alhamdulillah di ko wax te muy dëgg ci yow ak sant yàlla la allahu akbar di ko wax te muy dëgg ci yow ak sant yàlla la la ilaha illa allah di ko wax te muy dëgg ci yow ak sant yàlla la
allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad di ko wax te muy dëgg ci yow ak cant yàlla la ndax julli ci yonente bi yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko digle wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla da koo def ba noppi moo ki malaayikaam dañ ko def ba noppi doog ñoo digal ñun ñi gëm yàlla nag ñu di ko def kon ku mën a tàbbi ci ndigal loola ba mën koo def donte ne benn yoon la ci sa dund war ngaa sant yàlla kon sant lu màgg la lu am dayo la lu mata fonk la naka doon it digle mbaax ak tere ab safaan moom it day dugg ci sant yàlla naka noonu màggal yàlla ci sab xol wéetal yàlla ci sab xol day dugg ci sant yàlla naka noonu sellal ngir yàlla ci sab xol looy def nga sellal ko ngir yàlla bul jëf dara ngir nit loolu it day dugg ci sant yàlla waaye ragal yàlla ci sab xol ba doo jëf lu muy tere loolu day dugg ci sant yàlla waaye yaakaar yàlla it bañ a yaakaar kenn ku dul yàlla te yaakaar yàlla képp yam ca day dugg ci sant yàlla ndax day dugg ci buntu nga xam ne kon lépp lu am rek yàlla moo ko amal nit ñi mënaluñ la dara lu dul lu soob yàlla bu nit ñëpp maase woon taxaw yéen saa sam wax na ko ci xadis walaw ijtamau annaasu ala an yanfauka duñu ko man nit ñëpp bu ñu dajaloo woon ci ngir jariñ la bu ko yàlla nëmmut njariñ loolu du mos a yegsi ci yow moo tax léeg-léeg nga gis nit nekk fi barab jege njariñ lool te du tax mu jariñu mukk su ko defee mën naa mere sax ka yor njariñ la jàpp ne da ko iñaane wala da koo nangam waaye déedéet yàlla nëmmagut njariñ li yegsi ci yow mi ngi mel ne rek ku dugg ci oto bi def musiba yàlla nañ ci yàlla musal ñépp faatu ba mu des moom kooku moom ku ko gënoon a jege ak faatu amut waaye lu ko tee faatu yàlla la soog kon jege teraanga taxul nga jot ca kon ku ca yàlla jotale war ngaa sant yàlla bu baax yaakaar yàlla mooy dëggi nag waaye sopp ko nag sopp yàlla ci jëm boppam sopp yàlla ak sant yàlla la ndax lu jafe la sopp yàlla lu jafe-jafe la yàlla moom boo ko soppee da ngay wéy ci ay ndigalam di moytu ay teram kon koo xam ne sopp na yàlla ba mën a jëf ndigalal yàlla yi mën a moytu tere yàlla yi na ko wóor ne mi ngi ci dëgg dayob sant nag dayob sant kon nanu góorgóorlu bu baax ci sax ci di sant yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala ma jeexale ci nag jëmm joo xam ne bi ko suñ borom tegee ay natt yu bari lool natt yoo xam ne nekk na ci natt yu juróom-ñaari at yu teg ay weer ak i fan waaye ba natt yu jeexee moom li ñuy wax ciblé defu ko ciblé wut maanaam bàkku wut lu mu woote sant yàlla koo xam ne sa mbég la bis bi ma yàlla tegee woon natt yi loolu kenn mus koo dégg ma bis bi ma yàlla tegee woon natt yi su ñëwatee nang ma ci sant la yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala kon ndekete cant lu bari ay dayo la am na ñoo xam ne moom xéewal rek la ñuy sant moom bu ñu amee xéewal daal sant waaye bu ñu amee nattu baa ñu ñàkk baa ñu nangam rek nga daal di tàmbalee gis seenu ñàkk sant yàlla waaye daal bu jàmm dee am ñi am wér am luy ne ci seen poos ñoom pour ñoom seen mbir baax na waaye ab jullit li war a gën a màgg ci xeetu cant yàlla mooy xol bu nangul yàlla xol boo xam ne nangul na yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla na nu ko yàlla defal yaghfirullahu lana wa lakum wa li jami'il muslimin